abonné leen chaîne MEF7 TV bës leen cloche de notification bi ndax saa bu ñu dugalee vidéo ngeen mën ci jot automatiquement. asalaamaaleykum auzu billaahi mina sheytaani rajim bismillaahi rahmaani rahim ginnaaw ba nu sant yàlla julli ci yonent bi ñoo ngi sant Cheikhul Khadim di ñaanal suñuy waajur di ñaanal bépp xalifa général bu nekk ci réew mi Sénégal yàlla na fi yàlla def jàmm. tey nag ñëw suñu deuxième numéro ci émission bi nga xam ne moom mooy kàddu ndaw ñi di parole à la jeunesse ndax dañu toll jamono joo xam ni jamono ju tar la jamono ju metti jamono ju difficile léegi nag bu ñu gisee ndaw ñoo xam ni dañu engagé wu ngir doon dara ci àdduna bi ngir doon dara ci réew mi di ko jaayante di ko ñëfe duñ def rek loolu jege leen ñu waxtaan ak ñoom fi ñu jaar ak la moo tax ñu doon tey li ñu doon ngir ñu mën a servir d'exemple ak ñi nga xam ni bu ñu paree jàng duñ jàng métier bu nekkee école tamit duñ nangoo ñëfe ngir doon dana ëllëg tey nag duñ def lu dalal ki nga xam ne moom mooy Mor Sarr moo couture classique Mor Sarr ñoo ngi ziar. El Hadj ñu ngi dellu ziar baax. Mor Sarr tey ñëw ziar si la di waxtaanee ci lépp loo xam ne dund nga ko ci téer ñu bëgg la laaj rek Mor Sarr kan mooy Mor Sarr. waaw Mor Sarr benn ndongo daara la bu dëkk Bawol Diourbel waaw rek ñoo fii di daan dooleem. Mor Sarr fan la jàngee téer ak ba mu jàngee téer ndax dañ koy yeewi wala moo yeewi boppam comme li xew tey nga xam ne dañuy jàng métier doo xaar ba mokkal ba ñu yeewi la ñaanal la da ngay xëy rek bàyyi ñàkk ngir yàqamte laal xaalis Mor Sarr da nga ko yeewi. waaw man dañ ma yeewi dama jàng bu baax a baax jàng nañ ba mu bañ yeewi ma dem feneen comme niñ koy defee dem feneen defi formation parce que sama nijaay ba doon jàngal métier moom téer simple la woon. parce que ñëw simple moo gënoon nekk affaire am voilà moo gënoon nekk moo nekkoon domaine am quoi mais bu ma demee ba xam ne man comme li may wax dama bëgg a nekk comme bu ma koy xool ci médecine dama bëgg a nekk généraliste moo tax mu jógee foofu dem si Dame Dia moo nekkoon président téer yu Diourbel yi foofu laa jàngee métier waaw mu jógee ma nekkee séminaire jàng mais ñëw simple bi ba macha allah xam ne yor naa ci bagage yu bëri ma ne ko nag dama bëgg a dem jàngi broderie ma dem si Dame Dia moo nekkoon président téer yu Diourbel yëpp macha allah amoon na atelier Dakar fii am na atelier Kaolack téer bu mag la woon foofu laa jàngee broderie. mais ñaari at nga def ci sa nijaay nga jàng métier ñaari at. man métier mi nag mën naa ne li ma si def presque 2 ans rek la war a toll si laa jàngee métier. parce que jàng métier dafa am lu ci am solo ñun ni doon jàngee métier mi day nekk sa bopp bi boo xëyee. man dimanche sax bu ñu ne woon dimanche bi tey du ñu liggéey damay mel ni ko feebar chaque jour damay bëgg a nekk atelier lu ñuy liggéey damay xam parce que ñun atelier bi ñu jàngi métier foofu noonu maanaam da doon am ñetti patron ba ñeent atelier bokkaate lay nekk bi am patron boo xamante ni kii costume lay ñëw kii yére olof lay ñëw kii yére jigéen nga xam ne maanaam atelier bi lépp ngay mën waaw lépp ngay mën voilà noonu la noonu la jàngi métier bi man bi ma ñëwee di ko jàng bi ma jógee pour jàng ko dama ne lii moom dama jóg pour mën ko jóguma pour jàngantu ko parce que ba ma bàyyee jàng si laa xam ne si laa yaakaar dama jóg pour mën ko bëgg ñaw olof li may jàng dara du ma si jaaxal te tey jii gis naa résultat bi quoi. mais na nga gisee ndaw ñi nga xam ni tey maanaam ku jàng métier da nga yàqamte beru nga wut sa atelier ngir commencé fayee ko nga commencé la xaalis tey ba doon conseil ndaw ñooñu tey la nga leen wax. non loolu boo ko defee tamit da nga koy regretter parce que da ngay toll moment boo xamante ni da ngay toll ci jàng xam-xam doo soxla dara man moment bi may jàngi métier boobaa dépense waruma dara waruma dañ ma ne doon jàngi métier soxlawuma xaalis lu may doy xaalis toll moment boobu bay jàngee xam-xam ba am xam-xam bi da ngay wut nit ñi parce que boo paree rek am xam-xam rek nga ne da ngay directement da ngay wuti xaalis boo moytul xaalis bi dina la romb da ngay wuti nit ñi surtout bu fekkee ouvrier nga da ngay wut nit ñi sacrifié wu pour am nit ñi boo amee nit ñi nag ba nit ñi toog ci la retombées yi commencé ñëw xaalis bi commencé dugg mais bu fekkee da nga jàng sa métier boo yàkkamtee da ngay dagg métier mi pour xaalis bi du la jural lu baax boo jàngee ba am xam-xam bi tamit nga pare rek yaakaar ne xaalis bi dafa war a ñëw vite fait non boo jàngee ba am xam-xam bi da nga war a wuti nit ñi parce que comme ñun ouvrier yi nit ñi lañ soxla da ngay war a fex ku ñëw toog bu demee indi keneen kooku dem indi keneen. mais foofu naa posé benn question da nga ne boo jàng métier ba mokkal da war a wut nit ñi mais kii wut nit ñi nan lay def nan lay comporté wu. kii wut nit ñi déjà yow da nga war a respecter sa bopp
ku ñëw fa mu lay fekk amul ñëw comme par exemple nga ñëw fekk ay nit ñi toog waaw client nga dox ma sama nangam ngay maanaam ngay camoufler bëgg ñoo ñu noppi pour beneen client bu bees bi ñëw du ko dégg maanaam nit da nga war a jug foo nekk da ngay nekk à l'aise man fu ma toogee fii damay nekk à l'aise amul lu may waxtaan keneen di ñëw may nëbbatu li may wax ko confiance def si am solo man fu nekk la ma nit ñi yónnee xaalis ñawal ma lii damay ñëw yónnee leen. mais Modou Sarr yaa ngi wax lu jafe ci ouvrier de ci téer de ma ne yaa ngi wax lu jafe ci ouvrier. non mais am na parce que man tey jii man bala maa gën a sonn yow nga jox ma sa ñaw boo ma joxee sa ñaw fay ma cash kii ñëw joxe ñawam fay joxe avance kii ñëw joxe ñawam joxewul avance daf fi teg ne ma bu paree après ma fay la xam nga kan mooy priorité ki njëkk a fay ki fay ki ci tegu waaw ki ci tegu mooy ki joxe avance mais du tee tamit ku ci nekk boo ko joxee rendez-vous fexeel respecté wu même ki la jox avance jox na la avance ne la jour tel laa ko soxla fexeel ba respecté ki la fay tamit ba la ne jour tel laa ko soxla fexeel mu pare boo léegi may wax loolu maanaam waroo kii fay na kii joxe na avance kay ñëw joxewul dara nga ne ah ñii moom seen xaalis dugg na xaar ma bàyyi ñii ñawal kee bu paree kee day fay intégral maanaam li xës ñu xës dugal seen xaalis moom da nga leen di teg ne problème yi am yëpp foofu lay jóge man boo xësee ñëw fii ku fi ñëw jox doo dégg kenn ku la ne Modou Sarr jox naa ko sama liggéey fay naa ko ñawalu ko voilà du ma propagande doo ñëw waaw kaay ma du ma amul kenn ku ma mës a wax kaay ma ñawal la non non man tamit du ma ñëw jox kenn pour nga defal ma promotion loolu ñi ma xam ñëpp ñoo ngi may dégg dinaa def nag social mën naa jël yére bu bees tax may nit te yàlla tax te kenn du ko xam nit mën na ñëw fi indi yéreem nga ma man kat ni yeeg ni explique ma mën naa ko sax ñëw may ko mais yow El Hadj Cheikh bi nekk si média bi man du ma ñëw may la yére pour nga defal ma promo non. waaw parce que man damay jomb dara quoi maanaam dafa am loo xamante ni maanaam jomb naa sama morom mu nawle ci domaine bu mu munti nekk toog di wax may noppi kenn rek moo mën a am muy wax may noppi moo xamante ni koo xam ne man dama la tooñ man yenn saa yi sax peut-être loolu sax dañuy def hors jugé mais Sénégal damay seetaan ñaari nit am problème kenn ki tooñ nit ki nga déglu kii wax doo xam ki tooñ man dafa may jaaxal maanaam nit boo tooñee man tey jii ma la tooñee bu ñuy wax sama kàddu du gën a jóg sa kàddu sama kàddu mooy gën a suufee ça ne veut pas dire que dama ñàkk fayda mais dama la tooñ kenn rek laa ragal mooy ku ma tooñ ragal lu moom benn doomu aadama ku ma tooñ waaw lépp liggéey boo nekk da ngay fexe ba respecté nit ñi nga bëgg tamit nit ñi respecté la man bu dee am na man bokkuma si ñooñu man du ma fen du ma wax lu ma mënul sama métier bi kenn du ma si yàpp kenn du ma ci yàpp ça ne veut pas dire que dama fuy parce que Sénégal fii dafa naqaree waxal boo déggee kenn du ma si yàpp mooy du ma ci yàblu sama bopp du ma loo du bañ sax maanaam du ma mais dama la lu wax loo xam ne mënu ma ko du ma la dig loo xamante ni mënu ma ko boo ñëwee liggéey loo ma wax loo xamante ni lii leer na ma ne mënu ma ko liggéey dama naan lii mënu ma ko du sama liggéey. mais li si ma la laaj tey am na loo ma expliqué sànq sa diggante kilifa yi am nga ñu am loo ñu doon nett li ci Mbagnick Diop ak Doudou Ndiaye Coumba Rose ba mu ñëwee di wut di li ñawlu nan la demee woon histoire boobu nga ci ñëwaat. non xam nga tonton Doudou Ndiaye Rose moom papa Doudou Ndiaye Rose sax laay wax maa ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla yërëm xare ko àjjana te di gërëm famille am vraiment bon njabootam ñëpp ku ma ci gis vraiment day féddali kóllëre ma seqoon nag seen papa. moom loolu moom man maa ko mos di ñawal bañ naa ko moom bu ñu ko mayeen yére sax day ñëw na ma lii dañ ma ko may de maanaam jour boobu dafa ñëw na ma moo daan nga def affaire de mais tey di nga gën a def affaire ma ne ko la xew mun a ma Mbagnick Diop damay décorer ci corridor yi waaw te bëgg naa daal su ma génn daal ñëpp xam ne génn naa waaw ma ne ko loolu amul problème ma ne ko jëndal bassin bu rafet mu jënd bassin bi indil ma ko mais ba ma ko defaree macha allah bu mu ñëwee dama ne la ma waxoon noonu la ko def bu ma demee dinaa la ko solal bu ma firee ko rek ñëpp xam ne ñëw naa mais ndeysaan je me rappelle fi mu ba léegi maa ngi moom ba ko Boubs présenté ba mu ñëw yéeg woggante grand boubou bi non sama xol bi dafa sedd wallaay sama xol bi dafa sedd bu mu ñibbisee toog laa ne mu ne ma dafa am benn couturière bu ko gis nee na dafa taal otoom ñëw ba këram ñu xool maanaam ñëw bi ndax montage la wala nuñ ko liggéey affaire yooyu tout ça pour won waaw couturier waaw pour won couturière la quoi waaw benn femme mais dafa bëggoon ñëw xool ñëw boo xam ndax montage la nuñ ko liggéey tout ça xam nga mën na ko waa sant yàlla rek. kon noonu laa day confirmer kon sunu papa Mansour Doudou Ndiaye Coumba Rose lu mu mës a sol rek
yàq ñëw la. waaw bëri na ci de am na un jour da doon dem France si Abdou Diouf mu ngi ci dëgg maa ngi ci fenn dama ko ñëwal benn yére bu bleu laa nga ñëwaloon mais nee na bi ma toogee Abdou Diouf rek dama xoolaat rek li ma sol rek mu ne ma sama xel dellu na Sénégal wallaahi lazim nii la ma ko Abdou Diouf moo ko wax loolu. te loolu moom man mën naa la benn affaire am na benn ñag bu ma doon ñawal dafa ñëw fii mu ne ma ñaw bi ma doon ñawal sauvé na benn femme ci frontière bi nee na dañuy ñëw ci frontière bi waa ji garde bi nekkoon foofu nee na ñaw bi lay xool ba benn femme bi daf ko rëcc jàll. waaw nee na ñaw bi moo ko ñawal ma toog la xool moom ma ko wax mu ne mooy ñaw bi moo ko ñawal toog la xool ba femme bi dafa jàll. Mame Less Camara la moo leen boolee ñaar Mame Less Thioune la moo leen boolee ñaar. non Mame Less Thioune nag pas du Ndiarose moo ñu boole. moo ñu boole man ak moom ci premier bu ñu boolee moom guddi jàkkaarloo bi mu doon def Sorano. wala le 1er janvier. ma ci benn kii boo xam ne dafa ñëw mën na ko léegi daal dama bëgg nga boole ma ak booy bi lay ñawal. mu boole ma moom tamit vraiment mu jàpp ma nekk sama papa lu mu xewle këram. daf ma koy yëgal ma dem. na benn année da doon maye doomam jour boobu Youssou Ndour moo ko doon maye. mais daf ma woo mu ne ma yow sama doom nga lu ma am da nga koy fekke xam nga bu 1er janvier boobu bu jotoon téere ñu ci bëri dañuy bàyyi ba guddi gi ñuy ñëw ay ñëw indil ko jox ko cadeau. yëpp pour bëgg présentation ku leen gi man néeg ba muy solo. nga xam ne artistes yi dañuy am seen néeg boo xamante ni maanaam bu ñuy solo bu ñuy changer yére man daf ma yóbbu ba foofu. waaw buy préparé buy solo yëpp guddi bu ma bañ xamantee ba léegi nag chaque jàkkaarloo 1er janvier day bàyyi ba guddi gi ba musiciens yi kii mu yégal ma ci kaw scène bi présenté ma wax fi ñuy jaar yëpp parce que kooku maanaam confiance moo dox suñu diggante maanaam bu guddi gi jot yére yi mu doon sol yëpp xaalis bi sama loxo la koy teg jëndal bassin jëndal lii man maay jënd maay ñëw lépp guddi gi jot ma ñëw vraiment mu présenté ma wax ci man loo xamante ni presque baaxam rek moo tax mais nekk parce que man guddi jàkkaarloo ba ma koy seetaan boobu xele bu ndaw laa dama koy dégg rajo Sénégal laa ko doon dégg boobu xele bu ndaw laa su ma demee ba toll ci foofu loolu sant yàlla la waaw li nga wax ñaw samit li ma ci gën a neex mooy dama toog benn jour ma toog fii ba sama xel dem si Touba pour ma dem ziyaare ma dem ci bërëbu Sëñ Fallou ma dem ni dugg si biir ni wër ziyaar nii xam nga tase faak benn waaye bu sant Sarr sama doom bàyyi la ndeysaan Ibrahima Sarr la tudd mooy xool ba ziyaar mënu ma sëñ bi da nga bëgg a ziyaar da nga bëgg dugg ma ne ko waaw mu ubbil ma xabru mu dugg ci ba si biir ziyaar ma dugg si biir ziyaar ba pare maanaam su ma sañoon nag ma dem ci Sëñ Saliou temps yii Sëñ Saliou moo fi nekk ma dem ziyaar ko Ibrahima Sarr kooku noonu la tudd ma demee bërëbu Sëñ Saliou heure yi tembe ma fekk ñu ziyaar ba tëj affaire yi mu ñëw xool gisuma kenn ma jaaxle maa ngi gis sëñ bi nii ci fenêtre bi nii waaw mu jaaxle xam nga li yàlla def rek ma jékki-jékki gis ba Sarr jour boobu saareen yi laa tase man Sarr laa sant ma taseeg ñaari saareen yoo xam ne ñoo ma ci génne ma taseeg ba Sarr nga xam ne ñoom ñoo doon jàngandoo métier Jurbel moom bi mu jàngee daara ba pare sëñ bi mu nekkee xalif da ko jëlaat teg ko ci wetam ma jékki-jékki gis bas di romb rek ma ne kii du bas mun ma Modou loolu fi ma ne ko man de dama ñëwoon fii fekk ñun mais sëñ bi laa bëggoon ziar mun na ma kaay ma ñëw dugal ma si néegi si biir jox ma xéwal ma añ bu suul mu jox ma boisson ma naan mun ma toogal ba noppi après ma ñëw mu indi ma yóbbu ma ci kanam Sëñ Saliou ma toog ziar ko mu ñaanal ma mun ma toogal fii ba heure bu la neex ma toog ci kanam si Bassar moo ngi Jurbel moo ngi di ma dégg ma toog foofu ñetti année boobu ñetti ministre yu bokk si Ablaye Wade ñëw na fi ziar sama kanam demaat parce que boobu tëj nañ kilifa yi rek ñoo dugg foofu bi ma toogee ba war a yeeweeku nag ma ne ko nag dama bëggoon nag sëñ bi ma defar ko ay laxasaay pour barkeelu mënu ma waaw léegi danga may jox sa numéro mais nag sëñ bi nag loo ko mën di ñawal lu dul perkal du ko sol waaw. milliardaire bi solee perkal moom. waaw mënu ma léegi danga may jox sa numéro dinaa ko si laaj ndigal mu ñibbi si dama toog benn instant rek bas woo ma sëñ Modou ma ne ko waa bas ñu ngi ziar xam nga mënu ma sëñ bi jox na ma ndigal dama tiit. ndigal mel nan. mu ne ma Sëñ Saliou jox na ko ndigal pour ma ñawal ko comme moom Bassar ñoo doon jàngandoo ñaw téer la mu ne ma jëlal bi mesure yaa ngi ni ma jox la ko ma jox ma mesure yi
mesure yëpp sëñ Saliou mu jox ma ko mu bind. loolu dama jàpp ne man ñaw bu ma ci yemoon noonu rek ñu man dama ci sama yëg-yëg sama sentiment ñu woo ma téléphone jox ma mesure sëñ Saliou ma koy bind ne loolu fu ma yemoon foofu rek. pour man jàpp naa ne ñaw am naa ci lu nekk. macha allah kon loolu mooy li nga xam ni moo gën a neex te nag ku mu doon yow tamit mooy gën a neex ci sa carrière. du ko yëg dala parce que dañoo jox ko. man dama da nga ko am ci ndigal ma ko sàkku. bas mi nekk ak moom. man maa toog ba mu ne ma sëñ bi jox na ma ndigal. yow Modou pour nga ñawal ko neex na ma. te maa ngi ñaanal nit ñi tamit maa ngi ñaan fii ku fi ñawlu maanaam barkeb sëñ Saliou boobu na ma amoon yéene joxe ndigal pour ma ñawal ko maanaam barke boobu na la topp. yàlla léegi nag Mor Sarr léegi ñëw na léegi ci ndaw ñi nga xam ni soit da ngay jàng école ba jeexal doo am métier wala nga ci biir jàng bi ngay foy sa jàng bu jàngatoo wala boo jàngatoo ba jàngatulee nga nekk ci mbedd mi taxawaalu au lieu nga jàng métier te xam ni temps bi xaarul kenn ndaw ñooñu tey la nga leen di dolli la nga leen di conseillé. non ndaw ñi moom li ma leen di dolli ak li ma leen di conseillé mooy ku ci nekk maanaam boo jàngul école dafa la nga jàngi métier toogaay moom amul parce que nit ki bu fekkee say waajur dañu góorgóorlu vraiment ba fexe ba taxawal kër ba meññ la si nga doon dara yow tamit war ngaa fexe ba jéem a doon dara même boo mënulul nit ñi tamit benn point rek yow fexeel ba mënal sa bopp nga xam ne doo laaj kenn boobaa wàccal nga ñi nga doon laaj mais li ci ëpp solo mooy nga fexe ba mënal sa bopp mënal nit ñi ko mën a dimbale nga dimbale ko sa alal ku ci xaj nga dimbale ko si loolu moo ëpp solo te loolu pour nga mën ko am foo nga jàng école foo nga jàng métier foo nga nangoo liggéey parce que nit ki bi jàng na ba am xam-xam te nangoo liggéey da ngay jàng ba am xam-xam ba pare nangoo liggéey nag liggéey bi nga sellal ko teg ko si yoon di wax loo nar parce que wax def ko loolu ñi xamoon nañu koy waxee yàlla. mooy la suñu Cheikh Mbacke fa doxal rek. waaw ba nga taal bi ne sëñ bi loo wax def ko. waaw déet lu wax def ko yàlla rek ko mën voilà. lu ma wax nar naa ko voilà moo tax looy wax rek na nga koy yéene man su ma la joxee rendez-vous ngay client yi ma jox la rendez-vous ma ne ko ma ne la dans une semaine ma am ndog boo xamante ni mënatu ma ko paree dama lay woo. ne la mayaat ma. parce que ñëpp mën nañ xam li may ñaw mën nañ dégg mën na ñëw moo nekk fan loolu moom ma gënal sax di génn si média nit ñi dama gis parce que comme li man client yi am ñu si bëri suñu promotion mooy dama lay ñawal keneen gis la ku la ñawal kooku indi keneen keneen indi keneen xam nga man noonu laay liggéey téer yi comme li nga wax njàng métier comme amul man nit damay romb ni sol yére olof vraiment damay am lu ma metti la moo tax la moo lay metti ma ci dul gis lu ma neex ñaw bi duñ ci sonn du mel nu mu war a mel da ngay gis te na ma yàlla baal am na ñu bëri ñoo xamante ni tamit maanaam xamuñu yére olof daal man mën naa la El Hadj Cheikh man téer yi ma client yi ma yàlla booleel nga ko si ñawal ñoo la gën a xam sax léegi li ngay def dama koy wax téer yi maanaam ñoom dañu xam ñoom yàgg a solu maanaam man client yi may ñawal nii man dama ñëw nekk xale fekk client yi ma doon ñawal magu téer yi ñoo leen doon ñawal man client yi may ñawal fii koo fi gis bu ñëwee dinaa la ci téer bu mag laa doon ñawloo yaa tax mu jóge foofu ma gis fii ay yëre yoo def ci ay paquet nii lii ay lan la lii waaw lii ay chemise la ñuy defar nii waaw ay chemise lin la comme tàngaay bi ñu nekk nii client yi yenn saa yi dañuy bëgg xam nga rek lu xaw a léger da nga koy boole ak kaki tubay kaki mën na ànd ak jean mën na ànd ak lu bëri daal xam nga si moo nekk nii dafa mel ni gars yi bëgg na ko di dafa mel ni ay commande la defe naa ay yëpp ay commande la yi ngay gis ni yëpp dañ ko commandé waaw dañ ko commandé tous yi moo nekk ne xam nga yëpp dañ koy defar pour tàngaay bi la quoi pour wan na leen comme ni ma la doon wax rek généraliste la ñun côté bu nekk lañ mëne quoi waaw boo soxlaa chemise dañ lay defar boo soxlaa pantalon dañ lay defar grand boubou xaftaan lépp daal fii maanaam lépp lu nit di ñëw da nga koy lépp lu nit di sol da nga koy ñëw yére olof loolu costume daal lañ doon ñëw fii costume cravate daal lañ doon ñëw fii mais lépp loo bëgg xaftaan bawol caay ceinture caay ñoor suñ soyibu bàyyi laxaat turki njaareem lépp loo soxla rek fii moom boo ñëwee fii la raay bi téene un jour dama doon seetaan 2STV ñu doon def benn reportage fële États-Unis ma déglu benn femme salon la yore foofu quoi mu dégg mu wax lu am solo mu ne ouvrier warul am bureau ouvrier chaque fois dafa war a nekk en action. daanaka ñoo ngi ci jeexitalu émission bi duñ def rek dul wax la nga wax sa dernier mot wala bu dee am na loo xam ne bëgg nga ci yokk te laajuma la ko bisimilah. waaw sama dernier mot mooy remercier la rek
bon remercier bépp client boo xam ne yaa ngi ñëw fii parce que ñun lu ñu dool client yi ñoom ñoo tax di gërëm suñu client yi nga xamante ni vraiment yàgg nañu ak ñun te mosuñu bàyyi fii dem jéem a dem fenn vraiment ñoo ngi remercier képp koo xam ne seetaan nga lii daal ñoo ngi lay remercier vraiment di wax suñu rakk suñu jarbaat téer yi nga xam ne ñoo ngi jàng métier bi ñu jéem si góorgóorlu parce que métier bi ñu xamal leen ne teraanga yi métier teraanga ngi si métier yëpp am teraanga métier boo jàng muy mécanicien lu mu munti doon nga jàng ko nga mun ko respecté ko rek yàlla mën na la si teral mais boo sérieux wul rek loo mën sa métier te sérieux woo tamit du sotti li may ñaan jeunes yi daal ñu jéem a jàngi métier vraiment sérieux ci métier bi comme ni ma la wax ci début bi rek da ngay toll moment boo xamante ni da ngay jàng xam-xam toll moment boo xam ne da ngay wut nit ñi toll moment boo xamante ni nag ci ngay commencé nag wut koom tuuti waaw parce que boo nee bëreet rek commencé wut koom bon day xaw a métti. chers internautes ñi nga xam ne ñoo topp seen chaîne Mefsett TV dañu bëgg ngeen liker la vidéo te joxe seen commentaire par rapport ak contenu bi ak li ñu jot a waxtaan ci nga xam ni moom mooy ci émission kaddu ndaw ñi di parole à la jeunesse. donc tey nag ñu dalal ki nga xam ne mooy Modou Sarr moo couture classique nekk fii ci Waaguñaay ginnaaw pharmacie Waaguñaay fu mu nekkoon ci ginnaaw foofu la nekk numéro téléphone bi moom la ñuy affiché depuis ce matin depuis le début képp koo xam ne soxla nga rek pour jokkoo ak moom pour bëgg ko def say commande ci ay ñaw de qualité donc mën ngeen woote ci numéro yooyu nit ku c'est un professionnel dans le métier. donc te nag képp koo xam ne rek bëgg nga ñu bokk participer ci émission parole à la jeunesse muy kaddu ndaw ñi mën ngeen woote ci numéro bi ngir contacter ñu ngir ñu mën la def la même chose que Modou Sarr donc jërë ngeen jëf ñoo ngi leen di ziar di wax Sénégal yàlla fi yàlla def jàmm.